kudul yàlla kudul yàlla awma ci ak yow ragal wala yaakaar kudul yàlla sun borom subhanahu wa taala awma ci yow ak ragal te loolu moma may moma dëgëral moy bi may tàmbali ñu dima ree ndax bobu deugmal na Sëñ Tuubaa deugmal xasaayid yi am ci bëgg am ci ciofelu ak dogu ak pas-pas bu reuy bo xamanteni ndimbalul yàlla la ci yor guddi yooyu guddi yi gën a rëy ci sama dund ci la bokk Ismaïla ndax guddi yooyu guddi yu metti la woon ci man nga xam ne awuma ku may jàppale ci wërsëg awuma ku may jàppale it ci bagage wala di ma jàppale it ci gunge ma waaye ma ànd ak yàlla rek suñu borom di ma gunge di ma jàppale jaare ko ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sama yaakaar tey ak ëllëg guddi yooyu ma di ko fa jàngal benn mbokku taalibe bu ñuy wax Abdourahmane Ndiaye ak ay bokkam ma leen di jàngal guddi yooyu guddi lay tuxatal gu jar waaye am na ci guddi goo xamante ne nii la ma ci fàttaliku mooy damay jàng ba yàgg gis ku jëm si ci baas bi waaye gisuma tànk yi gisuma bopp bi loxo yi rek laay gis ak li mu sol lu weex tàll nag waaye bi mu ñëwee ba ci gamaat bi fi ma toog di jàng dafa fab loxoom te ko ci sama bopp booba maa ngi roy sëñ Moussa Gueye bi ma la wax nii dana mooma inspiré si jàng mi di roy ni muy jànge waaye guddi googu la bi kooku ñëwee ci bâche bi fab loxoom teg ci sama bopp keroog la njàng mi soppeeku ni may jànge dikkal ma nag fa la ma dabe ca biir bâche bi su ma bëggee dellu ca njàng me te air bee du ma ko man keroog la ma indil air bii nii borom loxo boobu te loolu man teguma ko kenn jiñu ma ko kenn kul Sëñ Tuubaa kon lépp sëñ bi man Sëñ Tuubaa Ismaïla gannaaw yàlla suñu borom Sëñ Tuubaa kenn jëkk ko ci sama jëmm kenn mujj ko ci sama lépp Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa jëkk ci sama jëmm moo ci mujj keneen amu ci place nag waaw xanaa sant yàlla Ismaïla dafa am lu bari loo xamante ne nii ndimbalul yàlla la ñii kàddu yi ñu seere yëpp dëgg la waaye dama koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla daf maa roof ndimbalam te mi ngi ko jaarale ci Sëñ Tuubaa ànd gi ma ànd ak Sëñ Tuubaa sëñ Ismaïla looloo ma may dëgër laay gii ma dëgër ba tey jii maa ngi dëgër loolu sax xam naa ni mënu ma koo nettali mënu ma koo waxi teg ci waaye ku dul yàlla ku dul yàlla awma ci ak yow ragal wala yaakaar ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala awma ci yow ak ragal te loolu moo ma may moo ma dëgëral mooy bi may tàmbali ñu di ma ree ndax boobu deugmal na Sëñ Tuubaa deugmal xasaayid yi am ci bëgg am ci ciofelu ak dogu ak pas-pas bu reuy bo xamanteni ndimbalul yàlla la ci yor mu melni sun borom subhanahu wa taala daf may déy lu wóor ni ma téye ko dana bax te dana dikit te dana la fekk ci te dana la jàppale ma gëm ko jàkkaarloog moom waaye boobu nit ñi dafa melni xeyna lima nekk wala lima jublu wala lima gis man gisuñu ko booba ba tax na bu ma ci nekkee am na ñu ma ciy ree am ñu ma ciy saboté am ci ñoo xamante ne dem nañ ba yegg ci sax di ma ci toroxal waaye nag ma dëgër rek téye fi ma téye looloo ma may tey jii fit wi ma am nii ak njàmbaar gi ma am nii ak dégg gi ma am ni dégg nga xamante ni dara luy fëkk nit du ma fëkk sëñ Ismaïla li ma la wax nii si njëlbeen gi léegi nii looloo ma dikkaloon sun borom subhanahu wa taala ak saa ji daf ma koo déeyoon ma far ko wax benn yoon yàlla dama koo déey wax ma ko dig ma ko yi teg ci yàlla nga wax de sun borom subhanahu wa taala billaahi wallaahi wa taalaahi wa rabbul kaaba dama dig ak saa ji déey ma ko xamal ma ko ba ma xam ne dana baax xam wér na yaay borom barke alquranul karim ni ma lii ngay def nii dana baax digal ma ci lu bari ma xam ci lu bari nag toog ca la ca njëlbeen la ca jëkk mooy ki doon wax ak man wax na ma ni ma na nga wër sa bokki jàngkat yi siyaare leen sa bokki jàngkat yi na nga leen wër siyaare leen wax leen ni boo demee ba ca kanam da nga xat bu dootoo mën a dem fenn ñi ma ci mën a wër naa leen wax leen ko ca jamono booba waaye gëmuñu la woon waaw am ñu ci may ca am ñu ci ñu ma gëm am ci ñoo xamante ni dañ ma doon ree am ci ñoo xamante ni ba ma jàllee dañ ni diw de day woote ak wilaaya wala dara am na tailleur bu nekkoon benn télé bu ñu wax Mor Diallo wax naa ko ni ko Mor mu ne Mbàkke ma ne ko sama yëre yi ñaw ko ndax man bu ëllëgee fan yu néew
danaa xat lool bu dootuma mën a génn di dem di ñawlu su ma ñëwee caw di la ñawloo ñawal ma moor ni ma kon de boo xatee bu ñu fàtte man ko yow kenn du la fàtte jàll waaye wax naa ko ab téer te benn tëli bu ñuy wax Mor Jàllo sama bokki jànkat yi déggaloon naa leen ko waaye lii sëñ Ismaïla yëgoon naa ko ba toog ci yëg goo xamante ne nii moo ma mayoon fit woowu nga xamante ne nii dafa mel ni dafa am lu may déey loo xamante ne nii bala maa wax day fekk loolee suñu borom dogal na ko ba noppi nga ne yàlla ma wax suñu borom subhanahu wa taala ndax booba awma benn jëg-jëg wala benn jëmu comme li nga ma laaj nii dogu gi ma am ci bëgg nekk suufiyanke dogu gi ma am ci bëgg nekk ci nit yàlla yu mag yi dogu gi ma am ci xool rek teg sama bët foofu mag ñi gëmoon yàlla seen borom subhanahu wa taala di ko jaamu guddi ak bëccëg di woor jamono boobu yëpp bi ma nekkee xale dama koy woor ci guddi yi ak bëccëg yi guddi yi it dama koy fanaanee naafila musuma jaxasoo ak nit ñi ma delloosi ci nit ñi ak ndakaaru gi ma ñëw ak alaaji Mbàkke yu fay mu baax mi mustama xool ba yàgg mu sol mbubb mu tilim lool dikk ci am ndaje mu génn dugg ci ab tailleur jënd fa mbubb mu yees tàq jox ma ne ma sëñ bi dugal fii laal ndox te sol mbubb mi nga xamante ñoo ma delloosi yooyu noonu delloosi ma waaye man dogu gi ma amoon ak pas-pas bi mooy bokk ci nit yàlla yu mag yooyu looloo ma may nag ma am dëgërug ak xam déy gi ma suñu borom di déy subhanahu wa taala xamal ma ni li ma nekk nii dana baax incha allah moo taxoon bi nga xamante ne ni maa ngi ci lii di liggéey te liggéey bi sotteegul yéggagul ma am pas-pasu ni man ak saa sàmb jomb naa sëñ Tuubaa di sama sëriñ mu bind xasaayit yii ma di koy yëkkati mu tàdd ma mu bokk ci ñu koy yëkkati dem Europe wala dem ci ay nasaraan wala dem di jàngi rek ngir alali adduna wala ngir aw tuur kese bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ma ko def mukk dégg nga ci laa ko waxe maa ngi ko jëkk a wax ci Sud FM boobu Oustaz Souleymane Donde moo fa nekk yàlla na ko yàlla yërëm amiin wax faatu na mu ne ma yaa ko wax de man ne ko maa ko wax enregistré ko te nga denc ko mu fekk ma kër sëñ Touba gi ci La Rosette booba kër gi ay néeg la gi ci La Rosette ma wax ko fa waxaat ko ma enregistré waat ko ma wax ko fii ci Walfadjri boobu lay door a tijji ci kii sant Touré nekk fa di def émission yi tey ci kilifa yi la bokk ma wax ko ni ko jomb naa di jël yéeg avion di dem ci menn réew nasaraan te yéeguma avion wàcc tawaaf Kaaba gi siyaar Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba noppi door a dem fu ma jëm waa Japon indi nañ fii ab leetar indi fi billet ni ma dañoo bëggoon nga ñëw jàngal suñu màggal gi soo noppee ñu daggal la billet nga dem siyaar ji Rasulullaah mën leen loolu du ma ko def mukk xanaa siyaar ji Rasulullaah yi dëkk Japon jàngal leen waaye bu loolu amul du ma ko man waaye noonu la ma ko yàlla defalee noonu la ca yàlla àndeek man ba ma toog sama kër di waaj a ndogu sëñ Moustapha mu sëñ Massamba Mbacké yal na yàlla xare ko àjjana yal na yàlla yéegi ruuxam ca barsàqu Muhammadu Rasulullah woo ma téléphone ni ma kooko ma ne ko ak saa mun na foo nekk ma ne ko Ndakaaru man ma foofu laa la doon doyee bu subaa danaa fi yónni Yoro Faal dama bëgg nga dem Màkka siyaare ji Rasulullah yi te dikk keroog Ismaïla doguma sama koor googu dama ko wóyale ba suba sa lay door dog ngir sant ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala barke alxuraan sëñ Massamba moom ma jëkk a yóbbu Baytul Haram ma siyaare ji Rasulullah xasaayid laa yëkkati yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa jëkk a gis waaye xam nga Madinatu Munawwara boo fa yeggee njëlbeen gi bi ñuy egsi ci avion bi man ci laa daanoo ci laa xam ndax bi ñuy bëgg a egsi di bëgg a wàcc ndaw si nga xamante ni moo yor téléphone bi ci saxaar gi roppalaan gi dafa ne na ngeen takk seeni ceinture ndax ñoo ngi jëm kat ci diir bu gàtt avion bi war a wàcc ci suuf su tedd si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tëdd ba mu waxee loolu rek laa daal di jooy daal di daanu nag ci biir avion bi daal di daanu jooy waaw daal di xool frontière yi seet soroor yi Baytul Haram soroor yi Madinatul Munawwara yi bi ñu wàccee nit ñi di wut fu nu tëkk ak ku ñu dëkkandool ak di wut fu nu teg seen bagage man dama teg sama bagage ci buntu hôtel bi rek ñu koy hôtel Burhan daal di wuti ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam diirub li ma nekk Baytul Madinatul Munawwara ci Yonent bi lay jullee fajar fi lay jullee takkusaan
fi lay julee timis fi lay julee gee ci lay nekk su ma génnee xanaa ci bàq yi laa dugg ñëwaat toog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye xasaayit laa fa yëkkati. gan xasaayit nga fa yëkkati. muxaddamatul amdaax. nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu najiyun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lilaahi bil haqqi yusinu nabiyun adibun zu hayaa'in mu'azzabun nasirun liman bil kufri wa shirki yuhlinu nasihun bilaa xishin alimun mu'allamun siqin bilaa manin kalaaman yulayinu najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al-aabiru naahi lisil xayr yudminu naqibun raqibun musaddibun mushaasibun masihun malaasun wa huwa yahnu muhsinu nasibun asibun زوتيا مخدمهم هو الناس والميزان نعمل مكان نبي له شأن غسيم مبين هو المصطفى المختار وهو المعين نبتا قبل البرايا خدر جلات بيديو ما شاء الله لا يكتي wax سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ndax Sëñ Xaadim Gueye yàlla dafa dogal sama xarit la ba pare sama référence la ndax jukkoom daf ma doy ak dalam ak confort am ak dignité am ak personnalité am mu nekk ku yàgg am personnalité ci jàng xasida inspiré ma nag ci lu bari aussi ma inspiré wu ci lu bari ci jëmmam nga xamante ne loolu ci moom laa ko jànge ci moom laa ko gisee moom ma jëkk invité it ci ay jàng yu am valeur jële ma Ndakaaru yóbbu ma Touba këram di ci ñaanal way juram dégg nga muy sama jëwriñ ci xasaayid yi ànd naag moom ci ay jàngam ba tàyyi ngir bëgg nit ñi xam na di dem ci ay jàngam pour am visibilité ay yoon ndax booba moom xew na adduna bi yëpp xam ko ñuy dem ci ay jàngam te bu ñu demee it dafa ñuy yaatal ba adduna bi yëpp ñu agsi fii tey man nag Ismaïla maa ngi jëkk a jébbalu ci Cheikh Abdou Khadir Mbacke moom sëñ Touba Ilimaani Touba 1980 laa jébbalu woon ci moom ca Louga ca kër sëñ Baara Mbacke booba mi ngi toog ak sëñ Abdoul Aziz Mbacke mu Cheikh Mahamadou Lamine Baara Mbacke ak góoru jàngkat gu mag gu ñuy wax Baye Mama Ndiaye ca kër sëñ Baara Mbacke waxtu tàkkusaan ma jébbalu ci Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir laa jëkk a jébbalu moom nga njëkk a wax alamtu nafsi waaye ba loolu amee sëñ Moustapha moom sëñ Massamba Mbacke ñun suñu waa kër yëpp ci sëñ Massamba lañ jébbalu mooy seen sëriñ sëñ Moustapha nag jamono boobu maa ngi ne ci kër sëñ Abdou Khadir waaye moom sëñ Moustapha ñoom dafa mel ni ñooñu jur suñuy way jur lañu bët yooyu lañ leen di xool saa su nekk daanoo may sëriñ sëñ Abdou Khadir day saa mag du ma xëccoo moom dara waaye yow may sa sëriñ bi sëñ Abdou Khadir nelawee nag yàlla dogal ma jóge fa daal di ma daal sëñ Abdou Khadir gannaaw nelaw na te am naa pas-pasu bëgg sëñ Fallou lool sama xol naa jébbalu ci sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadir Mbacke ma jóge sama kër ñëw yendu si sëñ kër sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir ba ngoon jot yàlla dogal ubbiwul ma ñëw ci jumaa ji di siyaare te seen teg Cheikh Moustapha Massamba ma fàttali ko baat yooyu ma daan wax ndax daana ma fekk ci jumaa ji sëñ Moustapha Massamba ajjuma ju jot mu yóbbu ma këram ndax boobu ajjuma yi dama daan woor bis yu bari dama ko daan woor def na ko man ay yoon ba ma xam ne nag lii sama cër la te sama waa kër yëpp sëñ Massamba mooy seen buntu ma jébbalu ci sëñ Moustapha Massamba waa gént googu gént ko yàgg la ndax léegi mu mat ñeent fukki at waaye boobu ci laay tàmbali xasaayit yi di ko jàng lii Serigne Khadim Gueye seer nii léegi muy xaal boobu nga xamante ne yàlla ma dimbali sax ak nit ñi ba delloo si ma waaye boobu dem rek laay bëgg waaw daanaa wéet sax di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir mu jële ma fi dellu waaw ndax boobu gisuma dul suñu borom booba
suñu borom rek laay yëg ndax booba xasida yi yóbbu na ma ca xaal boo xamante ne nii armeer yi Tuubaa yi ñuy denc nit ñi tey jii di ko bàq yi fanaan naa fi ay yoon yendu naa fi ay yoon añe naa fi ay yoon yii di bàq yi nii di fa wéetal yàlla rek namm suñu borom boobu namm ko rek di ko yëg di ko dund nga xam te ne boobu foofu rek laay mën a wéttali ko waaw wala fii ñuy jullee ci buntu bi ma nekk fa añ sax daana ma fa fekk di fa ataaya ak di fa yendu ji saa bu ma toogee ba nga xam ne xat naa ci dëkk bi foofu rek laay mën a dem Sëriñ Saliou Mbacke maa ngi ko xam bi ma jébbaloo ci sëñ Abdou Khadir daanaka 85 86 laa xam sëñ Saliou Mbacke bi ma koy xam maa ngi ko xamee ci këram googu gii mu dëkk nay tey boobu maa ngi ko fekk ab takkusaan mu ngi sol forog bu baxa tegu ci grand bubu maa ngi ko fekk mi ngi toog ci ab gongo ñaari booli wër ko yoo xamante ni doomi kàddir lañ ca ub doomi kàddir mooy kubéeru kawdir bu mag ci la moom lañ ci ub ma daal di nuyoonte ak moom booba taxul ma xam ko nag di dégg sëñ Saliou rek nuyoonte ak moom di ko saare ndax man booba xaw ma ko du sëñ Abdou Khadir gisuma it ku dul boobu sëñ Abdou Khadir ndax ni ma mel ci moom jéggi na dayo boobu ba bi may gone sax bi may gone nekk xale yëpp njëlu sëñ Abdou Khadir laay takk ci sama baat fi ma gone woo muy ngor gi ak almadi gi ma nekkoon nekk fa ak sama jaay doon fa jaay yii lawbe yi di yett aar antiquaire ci marché antiquaire bi nekk Pointe des Almadies marché sëñ Saliou Mbacke nekk naa fa ngor googu fa laa gone woo waaye ñi ma xam ñëpp xam nañ njëlu sëñ Abdou Khadir bi ci sama dënn fu ma dem moom lay àndal ba ñu ku ma mës a gis moom nga ciy gis moom laay amee waaye jamono boobu laa xam Serigne Saliou Mbacke mais nag jamono boobu taxawul ñu jaxasoo danaa fi jaar siyaare ko rek nuyu ko daal di jàll waaye bi ñu jaxasoo nag dëgg mooy bi mu nekkee xalifa sëñ Touba jàngaloo na ma ko juróom-ñaari yoon yoo xamante ni moom moo ma ko sant ci télé laay waxe ñi ko fekke ñoo ngi toog wax na ma ci làmmiñam ni ma su fekkoon jomb ma mbaar mi Cheikh Mouhamadou Badar Diop tabax nga jàng ci Muxaddamatul Amdah ba mu jeex ma barkeeloo ko ca jëm ak xasaayid yi ñi ko fekke ñoo ngi may dégg ndax kenn faatuwu ci maa ngi koy wél ba tey te loolu daf ma caa tegal ni ma damaa bëggoon nga xaar ba ma julli tisbaar ba noppi dafa mën koo fekke ñu julli tisbaar ba noppi mu ñëw toog ma tàmbali di jàng ba mu daanu jooy yu metti dugg ca biir génne mbàjj ak fukki junni di ko jox ma man delloo ko fukki junni yi ni ko dama bëgg nga ñaanal ma bëri wërsëg di la ko yót Mbàkke mu ne ma lii teraanga yi Sëñ Tuubaa warloog yow ëllëg gënu jëm ci la bokk keroog bañ dencee Serigne Saliou ci barab bii ba tey musuma faa teg sama tànk musuma faa dugg ak bëgg gi ak sopp gi looloo ma mayul bëgg gi ak sopp gi moo ma mayul ma tiim ko keroog bi ma jugee Makkatal Mukarrama ba tey keroog bi ñu dencee Serigne Saliou Mbacke ba tey jii musuma dugg ci barab boobu di fi teg sama tànk musta am danaa ko dand nii rek te léegi laa ko mën a dand sax dand nii léegi laa ko mën a dand waaye daaw ma ko xool yegg na ma foofu fu kawe foo xamante ne nii mënuma koo nettali sax nit wala di ko waxtaane moo tax yàlla bi may xañ Serigne Saliou Màkka la ma dëfale ma dem Makkatal Mukarrama wàcc liggéey sama gannaaw ci liggéey boobu ñu doon liggéey nga laaj ma ko nii muy daldi dongo yi Serigne Saliou jox ma ndigal li ci làmmiñu boppam ni ma daldi dongo yii ak jumtukaayu dongo yi jox naa la ci ndigal daal ni ma Sëñ Tuubaa nag kum nar la fay du la liggéeyloo moo tax ma di ko doxal ba fii ma toll nii ànd ko bokki taalibe yi ak bokki jullit yi yéene la caalit la ndax ni mu nekkee yéene ak ni mu nekk caalit ñaar yëpp mën naa koo wone caalit gi mooy àdduna kenn du fi sax
te ku dund lu bari desalu tuuti. te as góor nag su fekkee ni day jullit boo dee jullit di bëgg am at ñi mag ñi amoon. war ngaa mën a xam ne da doon mag ñi war na laa mën a dal. bu wér kon loolu caalit la caalit gi ñu ngi ko jëmale ci suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala. nga xam ne suñu borom bàyyiwu fi kenn.